yoo xam ni te benn bu ci nekk damay tënk mais juróom yooyu sax mënoon naa koo jàng benn bu ci nekk ni la gis nga xarina baa ngi nii maanaam tegtal baa ngi nii bi mu nee kull lam ca génnee après mi ngi noonu boo demee ci alfiyatu maraqi suud ci baatu yooyu da ci ànd sax baatu moom dafa indi baatu kull mu ne siixatu kullun awil jamiu wa qatala lati alfuruu qaala fi tanqix wa hiya naxwa al 20 siiga fa minha kull wa hiya aqwa siyagi al umumi wa lida quddimat kii chara téere bi mu ni baat yooyu di tekki lépp lii labal lépp bëri na waaye bi ci ëpp doole mooy kull nee na loolu sax moo tax ñu di ko jiital toujours parce que kull foo ko tudd rek labal na lépp su labalut lépp rek am na tegtal buy ñëw buy wane ni labalut lépp moo tax alquran 127 kullam yooyu bay ba mën nañ ko yaraat benn par benn 236 kull moo nekk ci alquran 236 man na peut-être mën nañu juum ci wàññi bi man dama tiim kaamil bi yoruma ordinateur yoruma dugg may ci internet mais dama tiim kaamil bi di wàññi sama wàññi benn par benn bu ci nekk ma delluwaat ci kutubu tafaasir yi kull bi luñ ci jublu kon joxoon naa ko importance bu baax a baax doo ñëw ci sama laaj parce que nag doon taaqi fi ne léegi damay bañ sa taaqi bi jël sama laaj bi d'accord ba tey man soo ma nee dellul rek incha allah ma daal di ñëw parce que taaqi ba ma may nañ la ko waaye damay bañ nga ñàkk tontu sama laaj bi d'accord ba tey mën na nekk amaat na beneen occasion bu ma jëlaatee ma ñëwaat ci yeneen i d'accord waaw laaj bi moo nekkoon atteeb ku séddale bidaa atteeb ku séddale man lan mooy doon atteeb ñi si def taqsim bidaa waaw yóbbu ko bidaa xaraam yu demee noonu ndax ñooñu seen lay dana mën a dëgëree ñu sukkandikoo ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax de man sanna fi islam sunna asana aw ni amatil bidaa si qawlu Omar ibn al-Khattab tax loolu dana leen doy tegtal ci lay tayyib mbooleem ñi nga gis ñuy séddale bidaa di wax bidaa mukaffira ak mufassiqa ak nangam fusq moom kenn du werante ni ba kenn du wax ni baax na kufru kenn du ni baax na mbooleem ñi nga gis ñu di ko séddalee noonu yëpp boo ko man d'accord nañ ci séddale boobu waaye taxut mu baaxal bidaa amaa nag buñ ko séddalee ci ñaari xaaji te boobu mooy bi gën a siiw bidaa xasana bidaa sayya cësluwaay ba mooy wax ji ci mbirum Omar ba mu ne kullu bidaatin xaw ma ni'matul bidaatu haasihi am ñu ni ba mu waxee loolu it bidaa lugawiya ba jubluwu ko ca parce que Omar nekkutoon kuy jàngale luga mais Omar werante nekkut ci ni ku déggoon arab la ku déggoon arab la ku xamoon jëfinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam beneen bi réalité bi jëf ji ci boppam mooy lan Omar lan lay tudde fii ba ab bidaa mu ni beneen riwaaya mu ne bu fekkee lii day lu nu sos la kon lu nu sos lu baax la lan la ko tudde mooy julli ci ginnaaw imaam ci lu dul farata ci waxtu weeru koor mbooloo mépp ñëw ñu di ko def loolu kon la ñuy demaat yaa mudir ñu xool ndax loolu amoon na wala déet kay dañuy wax kay amoon na yonent bi alayhi salaam julli na ñu ñëw topp ci ginnaawam lu tax mu bàyyi ko ngir ragal mu nekk farata bi Omar dikkee nag ragal googu dàqu na kon ci wàllu réalité rek ci wàllu jëf bi day tekke ni kon même bu ko maanaam ibaara bi musbihib du sax lu am solo lool foofu li am solo mooy jëf ja te loolu it déggin boobu du man maa ko njëkk a indi nekkuma di ci bees boroom xam-xam yi ni jiitu woon ñu bëri ibnu rajab al anbali bii ñu doon wax léegi boo demee ci mbind ma ca fa nga xam ne fa laa ko tuxalee dégg nga te maanaam ca jaami al ulum wal hikam mi ngi wax ne wa ruwiya anhu annahu qaala in kaanat hadihi bid'a fa nicmatul bid'a axrajahu Malik mu ni fa innama dalika min al bid'ati lugawiya la shar'iyati waaw mun njëkkumaa wax ni Omar jubluwu ca bid'a xaqiqi ci l'islam mais définition luga ba langage ba la ci jublu defe naa ni kii ca 8e siècle ca la feeñoon boobaak léegi lee mu def juróom-ñetti xarnu maanaam juróom-ñetti téeméer kon bu mu bëggee tënk rek damay wax ni bid'a xasana buñ ko dee layal bay boo ñu wuti faneen fu ñu jéem a potoxlu
waaye du fii dégg nga. amul ci lislaam daal. ci lislaam sa mbub mii nag bid'a xasana la sama lii noonu dégg nga sama portable bi ordinateur sama cheikh bi ci bid'a xasana yi la bokk min al bid'a al lugawiya lal bid'a al shar'iyya sew bii rek lii buñ ci d'accord rek nunu wëy kon lépp lu nu defati te amut fii rek wala xulafa rashidun xamuñu ko woon parce que ci hadis boobu ñu jàngoon parce que Irbaad ibnu Sariya saxaabi yi bu mag la jublu ma ci ni yoroon na âge classe ñoom Omar ak ñoom Ousmane ak ñooñu parce que am na ñu tuddee sigaaru saxaaba am na ñu tuddee kubaaru saxaaba waaye koo xas ba dugg ci silku saxaaba rek ku màgg nga daf ñu nettali hadis boo xam ni daf noo àtte bu baax a baax a baax te dama gëm ni sama cheikh bi du rafet lu mukk biddaa parce que biddaa li ko ñaawlu dafa bëri lool te sax vraiment bu ñu doon jàng ñi li rot ci ñaawlu biddaa dafa mujj sax yow da nga naan man daal lépp lu may sikki sàkk ni ndax biddaa lam dir rek bay ba ma bàyyi ko fële lépp lu may sikki sàkk te parce que dem nañ sax ba naan la saaxibu biddaa sax boo ko rombee yow jëlal fenetul jëlal weneen yoon mënoon naa lay indil salafu saalix kenn par kenn xam ni tey lu war a mat waxtu soo ma ko mayoon ma di la wax kii wax na lii ci bonuk biddaa kii wax na lii ci bonuk biddaa ba mu bëri lool moo xam biddaa firaqiya nga ci jublu wala biddaa yi rot ci jëfinu ci biir l'islam nga ci jublu donc ba nga xamee ne Irbaad mi ngi wax ak taabiin yi parce que dafa am ñoo xam dañoo dund après yonent bi alayhi salaam lu bari taabiin yi mooy ñi ñëw fekk saxaaba yi te fekkewuñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nga ci boole sax ba ñi nga xam ne keroog bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo xaw ma faatoo ngeen baal ma bis bi yonent bi alayhi salaam génnee àdduna keroog la ñu judd xam ni yonent bi muy faatu amaguñu lu dul ay weer wala ñi xam ni ci même jour bi la ñu juddu yu mel noonu ñoom la ñu tuddee kubaaru taabiin ku ci mel ni Saïd ibn Musayyab ca la bokk léegi nag bi nga xamee ni Irbaad ibn Sariya mi ngi nettali ñenn ci taabiin yi mu ne leen am na bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënoon naa jàng teg sa xadis bi ni mu dikkee yépp mais damay njëkkalan teg waxtu wi mu ne yonent bi alayhi salaam am na bis mu waar ñu mu tàng ca waaraate wa léeg-léeg am benn mbokk buy bëgg a baaxe ay mbokk jullitam ci benn danger te mbir moomee tàng mbir moomee bon mbir moomee ñaaw mu waxe ko ci façon bu tàng parce que it yu ñaaw yi fokk ñu koy tudd ngir nit ñi moytu ko Xudayfatu ibnul Yaman amul sikki sàkk ni daana wax naan nit ñi dañ daan yitte woo laaj yonent bi alayhi salaam yu baax yi mais man yu bon yi ngir moytu cee tabbi maxaafat an aqaa fii kon léeg-léeg benn bokku jullit waaraate ci mbirum bidaa moytuloo ko nit ña parce que luy dugalaate sa war a parce que it fokk ñu bàyyi xel ni bidaa moo gën a bon foofu maasiya parce que borom maasiya mi ngi yëg ni mi ngi def mooy yàlla kii njaalo kii naan sàngara mi ngi yëg ni mi ngi def bakkaar kooku am na 1000 sens pour tuub yàlla baal ko mais borom bidaa dafa jàpp ne ci lu baax la nekk kii amagul sens pour tuub donc kon waaraate woowu dafa war a tàng te tegu ci njub d'accord tegu ci yar mais tegu ci ay nusuus comme ni ko imam Shafii daan waxe moom bu ñu naan kitaab wa sunna moom day lépp da koy tuddee nas rek rahimahullah donc yonent bi alayhi salaam waaraate wu tàng jër la waaraate te moonu gën ñun ñëpp ëpp nu yar fuuf ba mu waaraate wu tàng woowale dégg nga Irbaad mu ni yonent bi dafa mel ni sax waaraate wu tàggatoo la dénkunu mu di leen di dénk dafa bokk keroog ca dénkaaneem ya aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafa ar rachidin al mahdiyin dégg nga muy dem di dem ba ni wa iyaakum wa muhdathaati al umuur fa inna kulla muhdathatin bidaa dénk naa leen sama doxalin ak doxalinu sama kuutaay yu tedd yi ñëw sama ginnaaw mu dem di dem ba mu ni te ngeen moytu lépp lu ñu sos ndax lépp lu ñu sos bidaa la te loolu waxoon na ko ca ba muy toll cëg mën nday Aïcha radiyallahu anha dina ko nettali boo demee ca Saxiihul Jaami' bu imaam al Buxaari ma nga fa boo demee ci Muslim ma nga fa man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd baatu hadatha boobu moom la jëfandikoo waat fii
ca dénkaaneeg tàggatoo ga ca ndénkaaneeg tàggatoo ga mu ne wa iyaakum wa muhdathaatil umuur moytu leen yenu sos ci mbir ak jaamu yàlla yi fa inna kulla muhdathatin mu ne lépp lu ñu sos mu ne bid'a baatu kullu bi du ma ci dellu si waat waxoon naa leen képp ko ne kullu bi labalut lépp rek kullu bid'a boobu dafa war a nga indi fan la indee istisna ci mujj wax ji beneen bi fan la yonente bi alayhi salaam waxee lu mel noonu te labalut lii nekkoon naa sax doon gëstuwaat baatu kullu yi ñëw ci kutubu sunna yi waaye dafa mujj muy tuuru di tuuru may xoolaat xarina yi waaye ci gàttal gisuma ca benn kullu bu dul labal lu bul ni am na xarina buy ñëw buy wane ni kullu bi labalut lépp. jërëjëf kon donc mu dir ci tënkub sa laaj bi. waaw bid'a hasana boobu nga ma wax léegi man boo ma nee lan mooy sa kàddu ci ñi layoon ni man sanna sunna hasana ak ci waxu Omar ni'matul bid'atu hazihi damaa jàpp ne dañ koy laaj ci ñi d'accord ni ni'matul bid'a hazihi boobu. Omar man laajuma loolu dama laaj na la maa xukmu taqsimul bid'a. waaw taqsim boobu. man xukm bi ba laa soxla woon na la ndax dana leer ci ñooñu. taqsim bi moo saxut. waaw kay loolu laa bëggoon a xam. ba xukma bi di sax voilà jeex na bu taqsim bi saxut. xukma bi du sax. ña ko saxal damaa jàpp ne njuumte la wala sappo lisaan la yu mel noonu. bu baax yow sa position laa bëggoon a xam ña ko saxal danañ joxe seen position jeex na. jërëjëf Cheikh Mansour Samb Mansour bu ñu la déggee dellusiwaat nga beneen yoon ne laysa fil islam bida asana. l'islam sunna su rafet amu ci kon bidaa bu rafet amu ci bidaa moom bidaa bu ñaaw lay tegtale bu fekkee dégg nañ la del si nga leeralaat ibnu rajab boobu nga doon wax ni bokkut ak ibnu rajab bi cheikh abdul ahad doon wax nga wane ne même taarifu cheikh imaamu shafii del siyaat nga ci insisté ci bidaa a mazmuma ak bidaa a maamool bidaa boo xam ne dañ ko ŋàññi ak bidaa buñ gërëm buñ sant leeralal nga nag ne del si insisté bu baax ci kullu yi ne kullu du jariñ ne dafay labal ñëpp na nga gëstu nga ko ci alquran fekk fa defe naa ne téeméeri kullu ak ñaar fukk ak juróom-ñaar juróom-ñaari kullu nga ca gis yoo xam ne ñoom rek lañ ca seetewut ñoo cay labal ñoo ca labalut mën na ko ëpp mais loolu laa wàññi waaw dama ne li nga tudd laa nga ne juróom-ñaar nga ca gis yoo xam ne ñoo ca labalut mais ci des yëpp dañoo labal kon doo d'accord ci loolu te la ko labal am na tegtal waaw nga feeñal ñu wan ñe ne ñi ba dem nga ci alfiyatul maraqi loola nga fekk wi ñëw nag ci ne amatul bida haas yi bi Omar ibn al-Khattab waxoon insister ci beneen yoon ne Omar bida al-lughawiyya la doon wax waxutoon bida boo xam ne bida diine la bu jëm ci loolu nga andil ñi ba tey ne boo ñëwee ci lenn ci taabihiin yi Arad ibn Zayyar insister nga ci ay waxam bu baax a baax mais suñ la déggee ci axiran question bi li nga ko tontu mooy atte ukkumu bida asana amut kenn mënu ko layal ñi ko taqsim it taqsim ba baaxul tax loolu duwul la am lu am ba kay la ñuy d'accord ni taqsim ba wér na waaye comme amul duñ te d'accord tey Cheikh Abdoul Ahad ma dikk ci yow gannaaw boo dégloo mbokk mi Cheikh Mansour lan mooy atteer ñi taqsim bida yóbbu ko ci bida asana ak bida sayyiha ndax ñooñu dana doy seen tegtal ñu layoo li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne man sanna fil islam sunna asana wala ñu tegtaloo li Omar ibnul Xattaab waxoon na ni amatul bidaa si Abdullah. lu aju ci séddale bidaa tegtaloo ci aay yooyu ñeneen bidaa am na xasana. ak sayyi'a ak sayyi'a ñoom dañu tegtaloo fa sax fu gën a kawe foofu. dañu tegtaloo awalan ci alquran ci wane ni bidaa xasana am na bidaa bu yàlla gërëm am na ci diine. loolu mooy yàlla wax na ci suuratul Hadiid. ne wa ja'alna fi qulubi alladina tabauhu ra'fatan wa rahma wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha mu tekki ne fa atayna alladina amanu minhum ajrahum xam nga alquran la lii te aaya bi dafa leer nañ yàlla nee na ña topp Isa man yàlla def naa ci seen xol ak ñeewent akuk yërmaande am nañu ne foofa la wax ji daano mu tàmbalewaat wa rahbaniyatan am nañu ne def naa ci seen xol tamit sopp ak rahbaniya goo xam ni ibtada'uha ñoom ñoo ko sos maa katabnaha alayhim man yàlla farataalu ma ko woon ci ñoom ca ba ma yónnee Isa ci ñoom farataalu ma ko waaye nag
ci ni istisna bi munqati la illa ibtigaa ridwanillah ñoom ñoo ko engagé wu ñoo ko nisar ngir sàkkoo ci ngërëmal yàlla ñoo ko nisar ngir sàkkoo ci ngërëmal yàlla waaye nag fa maa raawha xaqa riayatiha ca ñooñu ko sos am na ci ñoo xam ni sàmmuñu ko nañ ko war a sàmmi ala qawl am nañu ne ca ña ñëw ci ginnaawu ña ko sos sàmmuñu ko nañu ko war a sàmme am nañu ne buur ya leen yilifoon ca jamono yooya sàmmuñu ko nañ ko war a sàmme yàlla nee na nag fa atayna alladina amanu minhum ajrahum ña gëm bidaa bu rafet boobu ñu sosoon engagé ko seen bopp ma fay leen yool wa kon kooku dalil la boo xam ni bu ñu wañaarul aaya bi ndax mantuq la lu leer naññ la imaamul mufassirin bi ittifaaqil ulama ndax bu ñu nee ban tafsir moo gën a wér ci tafsir comme ni ko ibnu taymiya waxe comme ni ko ibnul qayyim waxe comme ni ko ulama u salafu saalih salaf yëpp waxee tafsir bi mag ci jamono ji ñuy dund nii mooy tafsir ibnu jarir at-tabari amul tafsir bu ko mag ci àdduna tey waxuma ne amul ñu ko jëkk tafsir waaye tafsir bu am bu ñu mool ibnu jarir a ci mag moom ibnu jarir ba muy firi aaya ba nee na wa awla al aqwali fi dalika bi sixati ci firi aaya ba an yuqaala inna alladina wasafahum allahu bi annahum lam yarcawi arrahbaniyata xaqa riayatiha bacdu altawaifi allati ibtadaatha wa dalika anna allaha jalla sanauhu axbara annahu ata alladina aamanu minhum ajrahum qaala fa dalla bi dalika ala anna minhum man qad racaaha xaqa riayatiha fa law lam yakun minhum man kaana kadalik lam yakun mustaxiqa al ajri alladi qaala jalla sanauhu fa aatayna alladina aamanu minhum ajrahum mu teg ci ni maa ngi ñëw ci firi bi fa aatayna alladina minhum aamanu minhum ajrahum yaqulu taala dikruhu fa aatayna alladina aamanu billahi wa rusulihi min haulai alladina ibtadau rahbaniya sawaabahum ala ibtigaihim ridwan allah wa imanihim bihi wa bi rasulihi fi l axira moom ibnu jarir nee na mi ngi faatu 310 ci gàddaay yonent bi nee na tafsiram moo mag ci tafsir yi am ci àdduna fi mu toll nii moom nee na wa awla li gën a yell ci firinu aaya ba la ca gën a yell ca wér mooy ñu ne ñooña yàlla melal ne sàmmuñu rëhbaaniya mooy ak dogu ci jaamu yàlla googa ñu sosoon ña yàlla melal foofu ne sàmmuñu ko dëggi-dëggi sàmm ko mooy ñenn ca ña ko sos mooy comme ni ma ko waxee sànq ñooña ko sos am na ci ñenn ñoo xam ne mujjewuñu continuer ci seeni engagement rahbaniya mooy ñàkk takk jabar beneen bi mooy siyaaxa di dox ci àll bi di jaamu yàlla ngir daw ak sa diine ak tabattul yooya la ñu sosoon ci suñu diine lislaam nag ñëw na am bu mu ci man suuxal mooy ñàkk takk jabar waaye yi ci des yépp lislaam ñëw na saxal ko mooy dogu nekk ca àll ba comme ni mu ñëwee ci xadis abi dar al xafaari jamono dina ñëw la gën ci dundu nit ki mooy mu am ay gàttam yoo xam ne day daw ak ñoom nekk ca kaw gorot ya nekk ca kaw montagne ya dogu fa bàyyi nit ñi nekk fa di jaamu yàlla tal boppam kon rahbaaniya googu li wér comme ni ko ibnu jarir waxee ak mbooleem mufassirun yu jëkk ya ñépp d'accord nañu ni fii yàlla ŋàññiwu leen ŋàññi gu dog waaye dafa ŋàññi ñi nga xam ni rahbaaniya googu ñu sosoon sàmmuñu ko ña ko sàmmul la ŋàññi waaye ŋàññul ña ko sos bu leen ŋàññi woon du wax ni fa atayna alladina amanu minhum ajrahum minhum ja mooy ñan ndax ca lan lay dellu damir ja ca lan lay dellu ci almadkuruna qablahu ñañu tuddoon ca la damir ja di del fa atayna alladina amanu minhum ay min alladina ibtadau arrahbaniya ma fay leen yool waaye ña nga xam ni sàmmuñu la ñu sosoon yàlla nee na ñooñu ay faasiq la kon loolu foofa la dalil mënut a kawe lool boroom xam-xam yi nag ibnu kathir kese moo ñëw ne yàlla da leen ŋàññi ci ñaari macha allah imam min aimmatil mufassirin waaye moom nee na yàlla ŋàññi da leen ŋàññi ci ñaari anam mooy ci anamuk sos ga ñu sos rahbaaniya ga ak ci anamuk ñàkk sàmm ga mais aaya bi tegtalewul loolu ala kulli xaal maa jalalatihi wa ilmihi wa kawni tafsirihi min a'zami tafasir ànd ak loolu yépp xam-xamam ak tafsiram poids ak valeur bi mu am waaye nag bu dee yàlla ci arab lay waxe bi lisaanin arabiyin mubin aaya ba moom ndax gis nañ ci ab ŋàññi ci sos ga aaya ba amul ŋàññi ci sos waaye la mu leen ŋàññe mooy ñàkk a tënku ca
nga dem nag léegi ci xadiisu Abu Umaamah al-Baahili moom nee na pour firiwaat aaya bi ak firiwaat xadiis ba ndax moom xadiisam bi waxam ji Abu Umaamah saaba yonent bi la dafa firi aaya bi firi nicmatul bidaatu haadihi moom nee na ahdastum qiyaama ramadan wa lam yuktab alaykum innama kutiba alaykum alsiyam fa duumuu ala alqiyaami id faaltumuuhu wala tatrukuuhu fa inna naasan min bani israila ibtadacuu bidcan lam yaktubha allahu alayhim ibtaxaw biha ridwan allah fama raawha xaqa riayatiha fa caabahum allahu bi tarkiha fa qaala wa rahbaniyatan ibtadacuha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillah fama raawha xaqa riaya xanaa lii de leer na xanaa firi na aaya ba firin bu ne te ab saxaabi la xanaa firi na nicmatul bidaatu haadihi te ab saxaabi la moom Abu Umaama nee na da doon wax ak nit ñi ne leen yéen de yéen a ngi nii sos ngeen xiyaamu ramadaan mooy naafilay weeru koor te yàlla farataalu ko woon ci yéen la mu farataal ci yéen mooy woor rek kon comme sos ngeen naafila gi kon sax leen ci comme sos ngeen ko sax leen ci bu leen ko bàyyeeti de ndax amoon na ci banu Israël ñoo xam ne dañ fa amoon ay bidaa yu ñu sosoon yu yàlla farataalul ci ñoom la ñu ca sàkk woon mooy ngërëmal yàlla waaye mujjewuñ ko sàmm nañ ko war a sàmme yàlla ayibal leen ngir ñàkk a sàmm ga moo tax mu ne wa rahbaaniyatan ibtada'uuhaa maa katabnaahaa alayhim xanaa li leer na ci firi aaya ba beneen bi mooy taxsiis gi mu wax ne kullu yi dafay taxsiis toujours buy ñëw taxsiis dafa am ñaari façon dafa am at taxsiis al muttasil ak at taxsiis al munfasil al muxassis al muttasil taxsiis googu dana ñëw bil istisna settee dana taxsiis mooy lan ak mooy ñu indi la loo xam ne dafa généraliser ab àtte ba pare am luñ ci seppi googu yenn yi dana taq ak ndigal la waaye yenn yi seppi gi dana am gi dana ñëw ci aaya bii la ko taxsiis la ko seppi ñëw ci beneen aaya ci beneen saar sax dafay ñëw yenn saa yi taxsiis sax dana doon bil aqli taxsiis dana ñëw bil aqli xel danay settee kon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni kullu muhdathatin bid'a taxsiis ba taxsiis munfasil moo ca ñëw mooy man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd maa laysa minhu ku ci sos lu ci bokkul ndax doon na doy rek man ahdatha fi amrina hada shay'an fa huwa radd xanaa loolu moo gën a jotale xanaa bu doon itlaax la ci bëgg ku sos ju mbir mi suñu mbir mi dara danañ la ko dellu waaye dafa ne maa dafa dikk di firndeel kon ku ci sos lu ci bokk sos lu ci bokkul sos lu ci bokkul la wax léegi ñu dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu doon waxal ñan la doon waxal foofu ay saxaabaam ñoo ci jëkk xanaa ca ñamu doon waxal ay saxaabaam ñoo ci jëkk léegi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yooyu ñu xool nan la ñu dégge woon man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa rad ak nan la ñu dégge woon kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala boo xoolee Bilaal ci misaal ñu joxe ci ay misaal bu ñu nee yonent bi tere gaak ndigal la bu tàmbalee ca ñamu jamonoonteel la tàmbalee rogalaat ñëw ci ñun ba keroog àdduna di tukki te ñooñu la doon waxal ñooñu xamoon ñooñu gën a dégg langage yonent bi ñooñu gën a dégg waxinu yonent bi ñooñu gën a dégg la ëmb xaal ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxe ndax dañoo fekke lépp ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu waxee loolu yépp mas na ñëw ne Bilaal comme ni ko Buxaari Muslim solo ne ko yow Bilaal dafa julli fajar ba pare ne ko yaa Bilaal xaddisnii bi arja amalin amiltahu fi l islam wax ma lan mooy jëf ja nga jëf te gën a am ci jëf jooja yaakaar ci lislaam ndax saa yu ma demee aljana dégg sa dukkati dàll ca aljana Bilaal ne ko maa amiltu amalan arja indi anni lam atatahhar tuhuran qat fi saatin min leylin aw nahar illa sallaytu bi dalika tahur maa kutiba li Bilaal ne ko li ma gën a yaakaar de mooy musuma jëf jenn jëf musuma laab musuma jàpp yaa xam heure bu mu mën a doon guddi ak bëccëg lu dul ni julli naa ca njàpp loolu mais loolu yonent bee ko ci jox ndigal te yonent bi ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa warad dafa xam ni julli min hada al amr ak noo mën a jullee tamit maadaama yaa ngi tënku ci julli kon Bilaal na mu déggee ak ni ñuy déggee ñun du benn gis na ni moom mu def jëf jooju te tàgguwu ci yonent bi def ko lu yàgg ba yonent bi laaj ko mu ne ko lii dee tax ma koy def lii daal mooy jëf ji nga xam ni maa ngi koy def toujours yonent bi ne kon looloo tax kay saa yu ma demee àjjana dégg ngay dox sama gannaaw ndax loolu du sos
sos na ko yonent bi yëgu ko bu tey ne woon kenn warta sos kullu muhdathatin bid'a wa dalaala kon dana sos loolu te yonent bi du ko yëg te tàggul yonent bi. te boobu Bilal jàng na hadis boobu. bu baax sax loolu benn la. Ibn Hajar teg ci hadis bi ne yustafaadu minhu jawaazu lijtihaadi fi tawqiiti al ibaada laa li anna bilalan tawassala ila ma dakarahu bil istinbaat fa sawwabahu rasulu sallallahu alayhi wa sallam ci Fathul Baari nee na kon hadisu Bilal bi de li ñu ci mën a dégg mooy ne ndekete nit ki mën na def ay ijtihaadi boppam pour ut heure jaamu yàlla boo xam ni amu ca dalil ci jamono yonent bi fi tawqiiti al ibaada ndax Bilal loola mu def tàgguwu ca yonent bi yëgalu ko nekk ci ab diir yonent bi doog koo yëg ba ko yonent bi laajee ci la ko wax kon ñoom ni ñuy dégg ñu nag ñoom nañuy dégg du benn ndax bu déggee woon kullu muhdathatin ne mutlaq la laa yajuuz aslan bid'a xasana amul kon du def loolu. beneen bi xadis boo xam ne Buxaari moo ko solo jële ko ci Rifaat ibnu Raafi nee na kunna nusalli wara annabi sallallahu alayhi wa sallam falamma rafa'a ra'sahu min ar-rak'ati qaala sami'a allahu liman hamidah qaala rajulun wara'ahu rabbana wa laka alhamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi falamma insarafa qaala man al-mutakallim qaala ana qaala ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha. Buxaari solo na jële ci Rifaat ibnu Raafi nee na daan mas nañu di julli ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Yonent bi yëkkatee boppam ceru koo ga ne sami'a allahu liman hamidah am góor gu ne ci ginnaawam rabbana wa lakal hamdu te foofu lañ daan yem mu dolli ci hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii bi Yonent pare jul ne ku doon wax sànq waa ji ne ko man mu ne ko wax ji nga wax am na solo ndax gis naa fanweeri malaaka ak lu teg ñuy jëkkante wax ji kan moo koy ciy bind ci ñoom bu fekkee ni ñoom dañ jàpp ni kulla muhdathatin bid'a bi duuni istisna déggewuñu ci li leen Yonent bi xamal ne bid'a xasana am na bu doon déggewuñu woon noonu kon kii du sañ a wax ci julli ak julli na mu màggee du ci sañ a wax loo xam ne amu ci ndigal jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. beneen bi ñëw na ci saxiixu Muslim an ibni Umar radiyallahu anhu qaala baynama nahnu nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam id qaala rajulun min alqawmi allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man alqaa'ili kalimata kada wa kada qaala rajulun min alqawmi ana ya rasulallah qaala ajibtu laka futihat laha abwaabu as-samaa qaala ibnu Umar fama taraktuhunna mundu sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu dalik. doon nañu julli ci Muslim moo ko solo ibnu Umar ne doon nañu julli ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jekki-jekki am genn góor gu ne allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku wax baat yooyu léegi bi mu paree am ku ne ko man la de yow yonent yàlla bi mu ne ko yéemu naa ci baat bii nga wax zikr bii nga def yéemu naa ci ndax bunti asamaan dañ ko ubbi ngir yéegal ci baat yi nga wax bu fekkoon ñoom dañoo dégg ni waruñu wax lu dul luñ leen wax loo kon kàddu yi duñ ko wax. jërëjëf jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Sané Abdoul Ahad bu ñu la déggee mooy wane nga ne kon ñi def taqsim bid'a séddali ko tegtaloo ci hadiisu yonent yàlla Muhammad ak waxi Omar ne nga am na lu gën a kawe loolu am na ñu ñëw tegtaloo ci alquranul karim te tegtal boobu ñu tegtaloo ay borom xam-xam yu bëri naw nañ loola nangul leen ko tudd nga ci imaamul mufassirin muy ibnu jarir at-tabari ba ne ne boole mufassirun yi d'accord nañu ibnu jarir ca nam waxee ba mu des ibnu kasir ak ñi ñëw ci ginnaaw ak ñi ñëw ci ginnaaw ak ñenn ci ñi ñëw ci ginnaaw ak ñenn ci ñi ñëw ci ginnaaw tuddel nga ñu ne abu umam al bailiya dikkoon na teqantal tafsir boobu ak d'accord am gis na lu ñu war a def la wane sax ne budul loolu tegtal bi mooy sos nañ xiyaamu ramadan tuddal nga ñu ne taxsiis bi Cheikh Mansour doon wax taxsiis muy accepté wala jagle dafa am ñaar doonul ne ni mu ko jàppee noonu la dafa am ñaar nga indi ci loolu indil ñi Bilal bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam déggee ay tànkam di fëgg ci biir aljanna mu laaj ko lan ngay def mu wan ko ne ko saa yu ma jàppee bala maa def dara danaa julli ñaari rakka te loolu yonent bi joxu ko ci woon digal kon lu mu sosoon la te yonent bi nangul ko loola nga tuddal ñi ibnu jarir lam indi moom it ibnu hajar kon lam wax ci mbiri Bilal ci addis booba tuddal ñi imaamul Buxaari yi tuddal ñi ne góor gi nga xam ne moom la yonent bi doon julli ci sami allahu liman hamidahu moom mu yokkoon ca hamdan tayyiban kasiiran mubarakan fi te yonent bi laajte ko ak malaaka yi doon jëkkalante pour jël luñ mel te waxut ko ne ko bidaa la mu nangu ci ak loola kon lu rafet la am na ci nga indil ñi it ki doon wax subhaanallahi boobu kon mel na ni indi nga ay tegtal yu bëri ci yoo xam ne nit ñooñu def nañ ko ñu nangul leen ko te waxuñ ne kon bidaa asana amul ci lislaam kon buñ la déggee bidaa asana boobu am na tegtal bi it am na ci alquran ak ci sunna
tey oustaz Mansour Samb ma dil siyaat ci yow ñu ñëw ci beneen laaj xam naa jombut dana nga am looy tàqi mais bul fàtte sama laaj bi dama lay laaj nga bàyyi fi li ma la laaj ne ci tax mu noté ko bon Mansour maa ngi ñëwaat ci beneen laaj am na ci bindikat yi ñu wax ne bokk na ci bidaa qiraatul quran kaamilan fi taraawi ñu ne bidaa ngi nii boo xam ne nit ñi dañ koy def jël alquran di ko jàng fexe wàcc alquran ji ci weeru koor ci nawafil ndax ñu ne lu tax ñu ne bidaa la li anna nabi lam yafal saalika ñu ne yonentu defu woon ko ndax lii lu wér la bu fekkee lu wér la yow noo koy tuddee ban bidaa nga koy jox tey bale booba nga baal ma xam naa suuraale nga ko sax ci taxsiis ak istisna yépp bu mu ci mënti doon lu ñëw ni lépp ba pare am yu muy jukkat ak illaa nga jëfandikoo ñëw na ci fii ñawaatu fa gisaguma ba léegi suma doomu ndey suma xarit fu mu dàqee wax jooju nga xam ni indi naa ko wa rahbaaniyatan ibtada'uha ñoom ñoo ko sos waaye lañ ci jublu mooy wut ci ngërëmuk sunu borom subhanahu wa taala awalan charu man qablana laysa charuna ña jiitu la ñu leen charial ñu doon ko jaamoo yàlla feeg ñun yoona luñ ko ci nun dunni ñooñu dañ koy jaamoo yàlla rek parce que ni ñuy jullee bokkut ak ñañ na nitu Isa doon jullee nanuy woore bokkut ak ñoom nañu doon woore dégg nga donc ñoom du lépp lu nu def rek ñun day valable ci ñun muy benn beneen ba alquran waxee ni wa rahbaaniyatan ibtada'uha ak jaamu yàlla gu nu sosal seen bopp da caa tegaat ni sàmmantewuñu ak moom Isa ibnu Maryama alayhi salaam ndax li yonent bi alayhi salaam doon moytuloo aw xeetam ci sos sama ginnaaw ndax dikk na ci ay waxam benn ñaareel ba ñoom bañ ko sosee seen ginnaaw sàmmante wuñu dëgg-dëgg ak moom ñàkk takk jabar jaag yu mel noonu sàmmante wuñu ak moom la ñu sosal seen bopp moo tax mu ne famaa ra'awha haqqa ri'ayatiha moo taxit boo dikkee boo génnee foofu yépp nga ñëw ci sunu umma lépp lu ñu sos ginnaaw yonent bi alayhi salaam duñ ko sàmm nañ ko war a sàmmee te dana metti lool ndax lan ak cànkaate la dañ ciy sonnatu doo ci am ngërëmu sunu borom subhanahu wa taala ndax cànkaate la loolu laay dolli ci comme ak leeral ci mbir moomu te it ñu bàyyi xel ni Isa ibnu Maryama ak nubuwa maanaam du moo jeexal ràngug yonent yi Isa du moo yonent ba mujj ab yonent dafa ñëwaat gannaawam muy xaatimu nabiin wa imaamil mursalin kon donc la nga xam ni tey aw nitam def nanu ko ca la nga xam ni alquran sax nee na sàmmantewuñu ak moom muy jëmmi sos ga ñun duñu sukkandikoo ci ni Isa sos nañ ci ginnaawam rek kon sos ci ginnaaw Isa baax na foofu tamit ngeen baal ma waaye du mooy tegtaluwaay bidaa moom la ca ñu jiitu waxoon rek borom talbiisu iblis mbokk mi junj na ko léegi mi ngi doon wax naan bidaa moom benn baaxu ci même bu ko nit ñi gisoon ni baax na même bu nu gisoon ni baax na du lu baax wa in raaha naasu xasanatan yonente bi aleyhi salaatu wasalaam teyit ñu bàyyi xel ni li yonente bi aleyhi salaam indi doy na sëkk waruñoo soxlawaat leneen lu ñuy sos amaan na xëy na la Isa indi woon moom doyu leen sëkk waaye noonu li yonente bi aleyhi salaam indi woon damaa jàpp ni ab jullit doo ko war a doyloo sëkk walis muy sosaat leneen ndax benn da ngay jàpp ne yaa ko gën a muus wala yaa ko gën a xam Bilal ci ñaari rakkaa yooyu mais Bilal ba muy def ci jamono yonent bi la yonent bi alayhi salaam loolu sos amul ndax lépp loo def ci lu baax yonent bi ni la baax na rek lu baax la loolu la ñuy tuddee as sunna taqririya ala mbokk mi indi na ci misaal yu bari ma dollil ko ci nodd yonent bi xëyul rek ñëw ni teg sa nodd mi ngi nii mais Abdullah ibn Zayd moo tëdd sunu borom feeñu ko am lu mu ko wat mu ñëw nettali ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu saxal ko ci ndax dañ naan kon loolu kon bidaa la ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam bidaa mënul am waaye nag bi nga xamee ne wax yi ndax mën naa la laaj foofu bismillah ci jamono yonent bi bidaa amutoon foofu kon laysatil bidaa sa hadis boobu ñu mu ko doon wax loolu daf leen koy wax ndax ñoom danoo war a jotal ñuy ñëw ci ginnaawam danoo war a jotal ñu ñëw ci ginnaaw mu di leen koy moytul parce que li lay xamal loolu mooy ci mujj dundam la ko doon wax
mbir mi sax am na xam naa sabqu lisaan lay doon parce que bi nga laajee sëriñ bi ni ko lii ak lale lu jiitu mu ni waxu bilaal bi maanaam mu ni bi yenent bi di wax naan kullu bid'atin dalaala moo jiitu non non jiitu wut xanaa dañoo fàtte ni loolu yenent bi ci ndénkaaneem yi mujj la kullu bid'atin dalaala wax na ko ca xijjatul wadaa ajug tàggatoo ga ba mu ñibbisee ca déwén sa ca rabiul awwal ca la génn àdduna kon maanaam kullu bid'atin dalaala boobu bu ma la ca yem mujjee wax la bokk yooyu fa ko doon wax pour ñu jotal ko ñi mujjee ñu jotal ko ñi ñëw mais ñee ñoom mu engagé wu leen ñoom pour ñoom ñu jotal ko waaye du ñoom ñooy sos jamono yonent bi alayhi salaam lépp lu ñu def te du noonu da leen di wax ni du nii tey lépp lu ñu def mu bàyyi leen ca mais xanaa dañoo fàtte sunna taqririya lépp lu ñu def mu bàyyi leen ci loolu du bidaa sunna taqririya lay doon ñëwal ci sama laaj ba muy wax li ñëw ci ginnaawam moo tax muy wax càmbeen bi fi donc nekk tey de yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo demee ci xajjatul wadaa nañ ko yaraat wa iyaakum wa muhdathaati l umuuri inna kulla muhdathatin bidaa loolu d'accord waxoon daana ko wax ci ay xutubaam waaye dafa bokk ci la mujjee wax ci ay xutbaam mais li ma ci yitteel mooy wax ju mujj ja moo ma ci yitteel ama sikk sàkk ni daana ko wax di ko moytandiku lool mais dafa bokk ci la mujjee dénkaane xijjatul wadaa mais jamono ba mu koy wax bu njëkk pour ñaan la wax boobu it pour saxaaba yi ndax moom xamutoon kañ lay génn àdduna yonent bi xamutoon kañ lay génn àdduna moo tax bi mu demee nag parce que man mii xaw ma kañ laay génn àdduna xaw ma ndax dinaa fi toog ba bay jaawam déet amaguma ba jaaw am nga ko koy moom amaguma yow nag amagum nga ko sama chef bi am na ko mais war na may di dénkaane lan moo tax mu ni dee leen dénkaane moom yonent bi alayhi salaam dee leen benn jurit warta toog ñaari guddi nangam te renouvelé wul dénkaane ñëwal ci sama laaj bi càmbeen bi ñëwal ci sama laaj donc kon xamutoon kañ lay génn àdduna comme que xamu ko nag muy dénkaane loolu it bokk ci dénkaanam yom mujjee dénkaane moom sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi alayhi salaam la ñu jëf ci kanamam mu saxal ca loolu kenn du ko tudde bidaa sunna taqririya la tey ñëwal ci sama laaj bi ci wàllu sa laaj bi donte lee sax léeg xam naa li ma ci doon taaqid mais al ishaara takfi liman aqal naa xam ngeen li ma bëgg a indi xatmul quran ci naafila koor naafila kaamil bi yëpp wax yi bari na ci ndax yonent bi def na ko man damay saxal ni ci loo xam ne am naa ci tegtal yu leer te nga baal ma sax même ci tafsiru Tabari Ibnu Kasir rek nangam sàngam. waaw ñëwal ba pare d'accord alquranul karim yonent bi alayhi salaam ci weeru koor naafila na ci lu ëpp kaamil waaye du ne kaamil bi yëpp la jël naafila ko tegtal wax jooju am na aaya yoo xam ni wàcc nañu maanaam weeru koor dikk na fekk alquran jeexagut ginnaaw gi am aayaat yu wàcc balaa weeru koor dikkaat leer na kon bi alquran di jeex weeru koor egseegut loolu wér na loolu mooy li wér kon yonent bi alayhi salaam nekkul ni mushaf bi lay jël yépp mais naafilaa na lu ëpp mushaf bi ñëwal mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiis Xudayfatu ibnu al-Yamaan radiyallahu anhu qaraa sallallahu alayhi wa sallam fi rak'atin waaxida al-baqara summa an-nisaa summa aali imran wa kaana yaqra'uhaa mutarassilan mutamahilan wa fi riwaayatin uxraa kaanat qiraa'atuhu sallallahu alayhi wa sallam taxtalifu qisaran wa tuulan fa kaana taaratan yaqra'u fi kulli rak'atin qadra yaaya al-muzammil wa 20 aaya wa taara 50 aaya wa kaana yaqulu man salla fi laylatin bi 100 aaya lam yuktab min al-gaafiliin wa fi hadiisin aaxar bi 100 aaya fa innahu yuktabu min al-qaanitiin al-muxlisiin wa qara'a sallallahu alayhi wa sallam fi laylatin wa huwa mariid as-sab'a tiwaala wa hiya suuratu baqara ali imran nisa maida an'am la araf tawba loolu mu jàng ko ci benn aaya xam naa ki mu wuta naa ngi sant bi tey ak càmmeel lu toll ni baqara na mu toll ali imran nisa maida xam naa Cheikh Abdullah Abdu ñàkk moom mu mën ko lépp nga def ko ci benn rakka yonent bi alayhi salaatu wasalaam jullee na loolu
li sax ci ndey Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi alayhi salaam ci naafila koor daaw ci weesu fukki rakka ak beneen riwaaya saxal fukki rakka ak ñett boo ci boolee wittar. léegi tontu ko sama laaj bi léegi kon sax na ni yonent bi alayhi salaatu salaam naafilaa na lu ëpp kaamil bi durant weeru koor bi. parce que rakka bu nekk mais saxul ci dundam ne naafilaa ne kaamil bi. loolu mënul nekk parce que li ma la wax léegi mooy bi alquran di jeex. bi alquran di jeex fekk na weeru koor weesu na te weeru koor di kaatagul yenent bi kañ la génn àdduna rabiul awwal bayna qawsayni léegi nag su fekkee dañoo tënku ci li passé ci waxtaan wi booba ak léegi waaw mooy lépp lu yonent bi defutoon ku ko def nga bidaa waaw kon jëf jiñ koy jëf tey nuñ koy tuddee maanaam jëmmi guddal njàng mi lañ la wax waaye boo fekkente ni yow da nga jàpp ni mënta ñàkk ci fukki fan yi mujj ci koor wala weeru koor gi fokk ma xat mu ci kaamil bi fokk ma xat mu ci kaamil bi loolu bidaa la sa jëmmi loolu nga jàpp dama koy wax ak mbokk yu bari waaye war lu maanaam nekkul lu war ci ñun ñu ne fukki parce que fukki guddi yi mujj ci koor dafa am lu am solo lu ca nekk waxtu wi du ko waxtaan te xam ngeen ko mooy ngëneel yi ci nekk dafa bëri. non loolu taxuma. dégg nga yow kay rek comme que ngëneel yu bëri dafaa nekk. moo tax nit ñi bëgg ne nan fa wàccee kaamil bi loolu nag yéena la mais bokkut ak la rot mooy lan li rot foofu te sax mooy na rakkaa yu gudd rakkaa yi na gudd sawa un xat mu nga kaamil bi sawa un xat mu woo ko waaye ilzam sa bopp ni fokk ma xat mu kaamil bi ci fukki fan yu mujj ci koor jëmm loolu nga ilzam sa bopp jàpp ni loolu ak jaamu yàlla la loolu mooy loo xam ne yaa ko sosal sa bopp. loolu bidaa la. loolu bidaa la. su fekkee da nga koo dalee ci premier koor gi ba koor gi jeex nga ne faw ma xat mu ci koor kaamil bi loolu lan la. mën nga fee def kaamil bi ay yoon parce que ba demee. man kaamil bi kaamil bi ay yoon maanaam jëmmi tënku gi. waaw laa lay wax ni saxut. jëmmi damay tënku may ma tuuti ma leeral. xam nga ñi koy def ci monde islamique yépp dañuy def karab bu ñu ne weer yi feeñ na tey ñu départ fatihatul kitab bu ñu demee ba yegg ci fan yu mujj yi ñu xat mu Qur'an. jëmmi jëf jooju laa bëgg nga tudd indil ma turam. jëmmu jëf ji kenn du ko bañ. mais jëmmi fas ni mënul ñàkk moo saxut. maanaam sunna la wala bidaa la loolu. jëmm jooju nga fas ni lii mënul ñàkk. loolu moo lay maanaam waxuma mënul ñàkk rek. dafa am lu ñu tudd al idafiyya. man soo may ma tuuti xam nga fi ne soo seetloo ci ñi koy def. sunna la pour ñoom. waaw xaw ma sunna nuñ ko tuddee nag. yow laa bëgg nga tuddal ma wutal ma ko tur. dama ni man ñi koy def man du ma yitteel mais li ma yitteel mooy li sax man ci adaala laay waxe waaw ci adala lay waxee mooy ni jëm mi fokk ma xat mu kaamil bi loolu bidaa boo ci dugal la mais jëm mi nag nga def xiyaamu layli fukki fan yu mujj yi lu sax la jëm mi taraawiix lu sax la même boo ko defee ci mbooloo def ko ci mbooloo lu sax la dégg nga am maa nag la nga ca bëgg a boole mooy ilzam sa bopp force sa bopp ni fokk kaamil bi moom ma xat mu ko ni ñëw leen ñoo ngi koy xat bu si loolu moom laa gisul fu mu saxee. kon bidaa la. bu fekkee saxut kay duñu wax lu dul bidaa la maanaam jëmmi sax ja te boobaa nag ban xaaj la ci bidaa yi mooy al bidaa al idaafiya mooy loo xam ne da nga ko cee boole loo bidaa idaafiya boobu it taxul mu baax de nga ne idaafiya jooju nga ci yokk du tax mu baax mooy lan. du mën a nekk bidaa dalaal. ah kay bidaa idaafiya ga mooy dalaala mooy cosaanu mbir ma moom du dalaala mooy lu sax la qiyaamu layli lu sax la taraawix lu sax la amaa nag nga ni fokk ma xat bu kaabil bi. moom saxut amaa na yonent bi alayhi salaam jàng na ci lu mat lu ëpp kaamil ci koor. ci julli boog loo xam ne soo doon nattale distance maanaam dugguma foofu man ci xatma bi rek laa dugg. soo doon nattale diire bi ëpp na kaamil di dem bu doon natt diire bi ngeen natt amaa nag jëmm commencé baqara. kay foofu laa nekk. banaasi. bu fekkee jublu bu fekkente ni da nga koo def ba fu mu jeexee nga tàmbaliwaat bu jeexul it nga xam ne hada maa tayassara loolu moom kenn du la ci wax dara waaye bu dee nag da nga jàpp ni moom fokk rek kaamil bi moom mënul ñàkk ba sax ma ñëw ba sax yow suñu xiyaamu layl bi wala suñu taraawiix bi su narul mat sax dañu naan nan yokk rakkaay wala nan yokk limu li ñuy jàng di nga dégg parce que buñ ko yokkul kaamil bi du jeex sew-sew boobu xaw ma ndax comprendre ngeen sew-sew bi ma bëgg a wax wala dem am na lu ñu dégg di jërëjëf Cheikh Mansour bu ñu la déggee mooy dellusiwaat nga insisté bu baax ci wa rahbaniyatin ibtadooha ji a Cheikh Abdou Lahad Sané doon wax
te indiwaat nga ci yeneen ay leeral wane nga it ne bidaa kon shar'u man qablana laysa shar'una maanaam ñi fi yàlla yónni fekk sant ñu ko waaw maa ngi ñëw ñi fi yàlla yónni woon seen charia du suñ charia lu dul loo xam ne dañ ñu ko caa sant nga wane ni ñàkk gi ko ñooñe ñàkkoon a sàmm moo tax ñu dàqoon ko ci ñëw nañ bidaa la kon wane nga ne bidaa doonut loo xam ne lu mën a rafet la nga feeñalit ne Bilaal jëf jum doon jëf bi mu koy jëf ci jamono yonent bi la te jamono yonent bi li gaa yi doon def bidaa amu ci ndax la ngay def mu baax mu ne la baax na mu bon mu ne la bon na nga insister bu baax ne kon kullu bid'atin dalaala bañ koy wax ba ko yonent bi doon wax daf ko waxoon pour ñu jotal ko ñuy ñëw gannaawam mais du pour ñoom bi ci des mooy firndeel nga léegi xatmul Qur'an ci weeru koor dalee ko ci faateetul kitaab ba minal jinnati wa naas weeru koor bi ngi jeex nga xatmu ko loolu feeñal nga ne bu fekkee jubluwaay ba lañ cey seet mais man jubluwaay ba seetuwuma ko ci woon man li ma doon laaj rek mooy yonent bi lu mu defut dañuy wax ne bidaa la te yonent bi defutoon loolu monde islamique ñu bëri ñu ngi koy def dafay tabbi ci bidaa yi wala dafay tabbi ci lu baax loolu rek laa bëggoon xam mais bu fekkee nangam am na kooku man laaj ma kon man li ma doon laaj rek mooy ndax yonent bi kon naa buñ d'accord ne kullu bid'atin dalaala te lii bid'a la ndax yonent bàyyi ko fi woon kon luñ koy tuddee mais yow danga ne ma bëgg a indil ay taxawil su fekkee nangam am na mbiri càmbeen yooyu dugguma ci yow guddaay bi de moom bu dee su dee guddaay bi la loolu du biddaa daay ma ñëw ci Cheikh Abdoul Ahad ma ñëw ak yow ci beneen laaj bi mooy am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne bokk na ci bidaay ci ñëw ci lislaam jéem a xatmu alquran kaamilatan fi taraawih ñu ne bidaa la lii seen tegtal mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon ndax wax ji ju wér la ak yow noo ko waaw dañuy dellu ci li yàlla suñu mbokk al Oustaz Mansour Samb wax ne kullu bid'atin dalaala donte mujj na tadaaruk sax ne yonent bi ndax dafa noonu yonent bi da ko mujjee wax te boo demee ci xutba bi yonent bi njëkk a def ci awwalu jumuati bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci dundam loolu mu ngi ci kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala awwalu xutba boobu yeggul sax biir Madina mi ngi ci awaali Madina waaye alhamdulilah mujj na ci def istidrak waaw kon donc loola lu yàgg la ne yonent bi dafa tere woon kulla muhdatha waaye saxaaba yi nañu ko déggee woon xam nga sunna taqririya dafa am alaqa bu dëgër ak bidaa xasana li nit ñi xamul mooy sunna taqririya wala bidaa xasana aslam mooy as sunna taqririya ndax saxaaba yi xam nañu ni diine ji alquran la ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu leen daan wax ci sunnaam ca nañu ko dégg ndax ñoom ñoo ñu gën a dégg na yonent bi daa waxee ñoom saxaaba yi nañu déggee woon mooy as sunna taqririya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen daan tere ay tere di leen digal ay ndigal waaye ñooñu gënoon a xam yonent bi gën ñu xam contexte ya muy waxe gën ñu xam sabab ya muy waxe ndax dañoo fekke lépp dégg it làkk ba yonent bi di waxe ba soxla wuñu ku leen ko jàngal te yonent bi xam nañ ni kaana musharri'an wa mualliman waaye du woon koo xam ni lu nga lay jàngale sharia la doon jàngale te noona mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan waxee ñoom nañu ko daa déggee la ñu daa àddoo noonu lañ daan jëfe kon bu yonent bi ne ku sos ci suñu mbir mii amul ndigal lu yonent bi wax te xam ne daf ko ndigalu yóbbante ne wax leen ñi génération yi ñëw ci seen ginnaaw ne leen kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'a ndax yonent bi loolu la wax yóbbante wutoon ñoom la doon waxal ñoom ñoo njëkk a dugg ci xitaab bi ñoo ci njëkk a dugg balaa ci kenn di dugg ndax bu ñu dugg loon ñun duñu dugg kon bu yonent sallallahu alayhi wasallam waxee kullu muhdathatin bid'a ñoom lay waxal ak mboolem ñuy ñëw ci ginnaawam loolu moom warut woon a am sax nit di ci am beneen xalaatin bu dul ni ñoom la doon waxal après mbir mi rogalaat ñëw ci ñun beneen bi mooy shar'u man qablana daf ci wax lu ma bett lool ndax laysa shar'an lana hada qawlun gharib jiddan wax ju tumuranke la lool cheikh al islam ibnu taymiya rahimahullah nee na ci qaayida bi ci al musawwada fi usul al fiqhi coow li bari na ci shar'u man qablana niñ koy définir même moom mu ñëw seppi ci benn qaayida boo xam ni bu mucc ayib la mooy ni shar'u man qablana shar'un lana ida thabata fi shar'ina annahu shar'un lahum wa lam yathbut fi shar'ina ma yansax waxuñu lu dul loolu di xam nga sabata ni kaanu yatarahabun ndax yàllaa ko saxal kon donc sabata fi shar'ina anna hada kaana shar'an lahum fa hal warada fi shar'ina ma yansaxuhu
ndax seen ruhbaaniya gañu sosoon comme ni ko Ibnu Jarir ak mboolem mufassirin ne indee ñetti mbir la dem ci grotte yi dëkk fa bàyyi beddi nit ñi ñaareel bi mooy bañ a takk jabar ñetteel bi mooy siyaaxa fil ard ñett yooyu la mooy seen ruhbaaniya googu benn bi nag am na dalil bu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam seppi ko ndax Ali ak Ousmane ibnu Maz'un bañ ñëwee ci yonent bi ne dañu bëgg a kii ne dafa bëgg a dog du takkati jabar yonent bi ne ko nag yonent bi joxu ko ci ndigal waaye teewul ci xadis Abi Dhar mu ne ko jamono dina toll foo xam ni dugg ci àll bi li gën ci dundin wu jullit di dund mooy dugg ci àll bi nekk ci gorot yi mook ay juróom beddi nit ñi kon loolu min ar-ruhbaniya te loolu sabata fi shar'ina bal amara bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam inda fasadi zaman bu jamono yàqu yonent bi digle na ko kon donc sabata hada ar-ruhbaniya sabata annahu kaana shar'an lahum suñu sharia ba mu ñëwee am lu mu ca seppi am lu mu ca desal kon donc shar'u man qablana shar'un lana ar-ruhbaniya wala al-bid'a al-hasana shar'un lana li annahu thabata fi shar'ina annaha kanat shar'an lahum wa lam yarid fi shar'ina ma yansakhuhu sax na ci suñu sharia ne seen diine la woon ndax yàlla nee na ña sos bidaa ba pare tënku ca fay naa leen yoon kon donc gërëm na ko bu ko gërëmul woon du leen ci fay beneen bi mooy li mu ne wax naa ko al alaqa bayna al bida al hasana wa sunna taqririya loolu moom amul benn différence ndax ñoom lay waxal amuñu droit sos ci diine ji ñoom lu dul loo xam ne dafay delluwaat ci ay qawaid shar'iyya yonent bi tere leen